أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله ñu sant Yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass di nuyu mboolem ñi teew ci jotaay bi waaye di ci jiital ci nuyoo boobu sang jotaay bi suñu sëriñ Seydi wa Mawlaaya wa Habibi wa Rafiqi Cheikhi bi Cheikhi Cheikh Abdullah ibn Cheikh Mouhamadul Aqib Cheikh Ibrahim Niass ñu ngi koy nuyu moom mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi waaye di nuyu rakkam di suñ mag muy Cheikh Ahmed Tidiane ibn Cheikh Mouhamadul Aqib Cheikh Ibrahim Niass waaye di nuyu al muqaddam al baraka al alim al allama xaadimu Cheikh Mouhamadul Aqib Cheikh Moussa Soxna nuyu al muqaddam al baraka Seyd Ali bi tey di nuyu al muqaddam al baraka suñu baay Cheikh Ahmed Thiam macha allah mi nga xam ne mooy kilifa Cheikh Mouhamed Diallo waaye ñu ngi nuyu mboolem muqaddam yi fi teew góor ak jigéen ak kilifa diine yi kilifa aada yi ak ñi fi teewal monsieur le maire waaye ñu ngi nuyu ki nga xam ne moo waral ñu dajee bii tey muy al muqaddamul baraka suñu xarit suñu soppe di ku baax muy Cheikh Mouhamed Diallo di ku baax di taalibe Cheikh Mouhamadul Aqib xaqan nuyu waa daayira Jamiyatul Birri wal Islah di section Dakar Wakaam ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di nuyu tuddkat yàlla yi di ci jiital Cheikh Baye Thiam Aqibu di nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh nuyu al muqaddam baraka Seyd Ali bi tey di wax ne ñi gaaw rek gannaaw temps amut xam naa ne waxtaan bi du gudd ci 25 minutes rek laa koy tënk incha allah ndax toogaay bi yàgg na ñi waxtaanee lan mooy comme ni ko Cheikh Moussa présenté de ahimiyatul fayda wa fawaiduha wa ta'siruha valeur bi nga xam ne importance bi nga xam ne faydu am na ko ak njëriñam ak jeexitalam ci ki nga xam ne mi ngi ci biir fayda bi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Niass dikkee amul sikki sàkk ne anna al faydata qad jamaat jamii ahamiyati al islami wa manaqibihi allati jaa nabi sallallahu alayhi wa sallam li yuaalijuhu misla qawlihi sallallahu alayhi wa sallam innama bu'istu li utammima makaarima al axlaaq faydu amul sikki sàkk ne boole ne mbooleem valeur yi nga xam ne lislaam am na ko ak ay manaqibam yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee na ko nga xam ne dafay faj nit ki dafay defar nit ki ci képp koo xam ne dugg nga ci faydu bi ci jeexit bi nga xam ne mën na la koo indil nit ki ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innama bu'istu li utammima makaarima al axlaaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne dañ ma yónni pour ma matal jikko yu rafet yonent bi fekkoon na fi ay jikko yu rafet waaye nag bu ñëwee daf ko mottali ba tey yàlla wax na ko ci xaqam ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamiina yow yonent bi yónni wuñ la dudul nga nekk yërmande ñeel mboolem aalami waaye wax na ko feneen tamit ci alquran ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah su fekkee ne bëgg ngeen yàlla nga topp leen ma rek yàlla bëgg leen ñetti laaya yooyu ñu ko gëstoo ni tatagal Cheikh El Hadj Seck ak rakkam Cheikh Mouhamed Seck
nga xam ne suñuy xarit lañu suñu soppe la ñu ngi tatagal ci jotaay bi ak délégation bi ñu ànd ak yow buñ gëstoo ñetti laay yooyu dañ ci fekk ne manaaxibul islam yëpp nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diggee na ko kenn du ko jot dëgg jot lu dul nga soobu ci faydu bi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu diggee moo tax importance bi nga xam ne valeur bi nga xam ne fayda bi am na ko jeexil la ak njëriñ li yëpp danga koy delloo ci jikkooy lislaam ak melokaay lislaam ak jàngale lislaam nga gis ne kenn mënta am lislaam boo xam ne mat na sëkk lu dut danga jàpp ci fayda bi nga xam ne moom la dikkee ndaxte borom dafa wax ne wal hikmatu fi zuhuri hadihi alfaydati fi hada alzaman alfasid حب الإيمان في قلوب الناس وكثرة الفرق الضالة والمضلة وهذه الأمة أمة مرحومة وحفظت إليهم المعارف والعقائد كي يرجعوا لأصل الفطرة الإيمان متجنا ففا بعد وحنا حكمة بيغا خامن موتاخ فايدو بي فين لو نيك امنا لو تاخ مو نيو بي ne حكمة بي تاخ فايدو بي ñew ndax ñu fàttali Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo di ñoon fay na taati faydatu ala ashaabi ta yadxula annaasa fi tariqatina afwaajan waaye diggante Cheikh Tidiane radiyallahu anhu fi mu génnee àddina ak fi faydu bi di feeñee mën na 118 ans 118 ans yooyu noonu kon yàlla lu muy def rek dafa am lu tax njëriñ lu tax mu def moo tax bàyyi ne xikma wa xikmatu fi zuhuri hadihi lfaydati xikma bi tax faydu bi feeñ ci jamono bi yàqu ji mooy doye dégg gëm yàlla kul iman fi qulubi nnaasi mooy nit ñi seen gëm yàlla dafa manqué ci xoli nit ñi waaye tamit ak bëri kuréel yi nga xam ne dañoo réer di réeral nit ñi te xeet bii nag yàlla daf leen a yërëm xeet bii yàlla daf leen a yërëm xeet wuñ yërëm la loolu moo tax yàlla bëggal ci ñoom ay maarif ak xaqaayik kay yarjiu ngir ñi dellu ci cosaanal gëm yàlla pour ñu dellu ko kon loolu rek moo tax faydu bi ñëw waaye du ne dafa ñëw ngir leneen dafa ñëw def leneen wala leneen moo tax mu ñëw waaye li tax mu ñëw rek mooy gëm yàlla gi nga xam ne dafa manqué woon ci xoli nit ñi pour mu ñëw rempli ko ba gëm yàlla boobu feesaat dell moo tax Cheikh Xaani bind na ko leetar wax ko ñi àgg ci yàlla bàyyi na ko alhamdulillahi ala isdiyaadil iman ñi ngi sant yàlla ci dollee ko gëm yàlla ci xeeti yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nga gis ne faydu bi valeur bi mu am mooy dafay gëmloo nit yàlla dafay bëggloo nit yàlla dafay soxloo nit yàlla ndax wax naa ne sa gëm yàlla sa lislaam du mat mukk lu dul da nga jàpp ci fayda bi la lislaam dafa am ñetti maratib ñetti maqaama la am mooy lislaam ak liimaan ak ihsaan ñoom ñett yooyu bu nekk rek am na ñetti wàccuwaay lu mel ni lislaam am na ñetti wàccuwaay ci jëkk mooy ak tawbatu ñaareelu mooy istiqaama mooy jub ñetteelu mooy taqwa liimaan am na ñetti wàccuwaay bu njëkk ba mooy as-sidq mooy nga am dëgg bu ma sëkk ñaareel mooy nga am ixlaas lu ñu tuddee sell ñetteel bi mooy nga am tumaninatu yi firi dal ihsaan am na ñetti wàccuwaay mooy bi ci njëkk mooy nga am muraqaba ñaareel bi mooy nga am mushahada ñetteel bi mooy nga am maarifa te lii nag moom la fayda di def ci nit ba nga xam ne bu nekk lislaam ak ñetti wàccuwaayam ak bu nekk sa ñetti wàccuwaay loolu yëpp da nga ciy jeex
da nga koy xam da nga koy ràññ moo tax loolu rek jar na nit ki dugg ci faydu waaye nit ki bu duggee ci faydu bi loolu yëpp lislaamam dana ko leer naññi liimaanam dana ko leer naññi waaye ixsaanam it dana ko leer naññi ba pare boo ci importance bi faydu bi am mooy boo ci duggee dana defar sa jikko joo xam ne jikko ji rafet mooy dana am jikko boo xam ne jikko guñ sant la te nit ki nag jikkoom nit ku nekk li koy may valeur dëgg-dëgg ascam mooy jikkoom ji rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na yàlla wax na ci hadiisul qudsi ne taxallaqu bi axlaaqi fa inni xalimun inni sabur yàlla wax na ngeen jikkoo sama jikko yàlla jafe na waaye mooy jikkoo leen sama jikko ci hadiisul qudsi la ko wax ndax man maay xalim man maay sabur man maay xalim man maay ki lewet ki xam nga yàlla dafa lewet boo gisee jaam yi tooñ yi koy tooñ yëpp dafa dara mu bàyyi leen ak muñ gi muy muñ nga xam ne loolu jikko yàlla yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na jikko leen sama jikko te loolu jikko yooyu boo ci jikkoo nga am lewet yow doomu aadama bi da nga nekk koo xam ne da nga am valeur bu rafet ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn xew-xew bu doxoon ci Seydina Omar ak nangam waaye yonent bi wax ko ne ko yonent bi xool Omar boo ko ci yàgg ne ko kaadal xalimu an yakuna rasula yow Omar kanaa xamoo ne tuutee des ku lewet rek nekk di yonentam yàlla kon nga gis ne lewet ba nga xam ne jikko yooyu lewet ci jikko yu rafet la bokk te loolu boo duggee ci fayda Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu lewet boobu dafay nekk ci yow waaye muñ boobu dafay nekk ci yow waaye da nga nekk koo xam ne ku baax ngay doon ndaxte dugg gim ci dugg melloo ay melloo jikkoo ay jikkoo yi nga xam ne moom digal na la ko moom Cheikh Ibrahima Niass boo ci jikkooyee ci ngay boole nag ci li nga xam ne salaahu ahibaa'i yaluuxu li mubsirin taaha habibillahi fawzan ala fawzi bàyyi mu ne sell ak samay soppe mi ne dana feeñ ci képp koo xam ne am nga basira am nga gis ak xol am nga basar ak basira tu bokk basar mooy bët bi rek moo koy def nga xool li nekk waaye am na loo xam ne sa basiratu bi moo koy gis mooy lan mooy sa xol bi moo koy gis ndax man ngaa toog fii léegi gis loo xam ne nekkul fii te yaa ngi koy gis te lan nga koy gisee du sa bëtëb bët bii sa bopp bi waaye sa bëtëb xol bàyyi nañ ne sama taalibe yi baax gi baax ak sell gi sell ak yéwén gi yéwén nit ki balaa nga wax ne dafa baax ko mu jikkoo jikkooy lislaam mat ci jikkoo mbooleem jikko yu baax yi mu jikkoo waaye tamit fonk say salawaatul xamsi waaye fonk lépp loo xam ne lislaam digal na ko kooku su boobaa ci leen koy tuddee salaa mu nekk nit koo xam ne nit ku baax waaye nag salaahu ahibaa'i yaluuxu li mubsirin bi taaha habibillahi fawzan ala fawz mi ne loolu nag ndax may bu kawe la sa taalibe yi nga ne dañoo sell te loolu képp ku am basira da nga gis loolu mi ne loolu nag mi ngi jugee ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy texee bu nekk ci kaw texe ba tey itam importance bi nga xam ne ak valeur bi nga xam ne dana la def dana moom lay faydu di def da nga am ba tey yërmande da nga am yërmande yàlla boo nekkee ci faydu ndax Cheikh Ibrahima moo wax ne fa inni rahmaniyatullahi inda man yuhib man maa yërmande yàlla ci képp ku ma bëgg kon boo nekkee ci fayda da nga am yërmande yàlla ndax bëgg gi nga ko bëgg moom Cheikh Ibrahima Niass ba tax li mu indi feeñal ko nga ñëw jàpp ci moom xool li mu indi jàpp ci boobaa mbëggeel gi moo lay indi mbëggeel boobu nag moom boo ko bëggee rek nee na loolu yërmande fa inni rahmaniyatullahi inda man yuhib yërmande laa ci képp koo xam ne bëgg na ma te bëgg ko du caaxaan moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu wax na ne moom xalaftu yaminan inna nii laa yuhibbuni siwa asadi wal aksu fi xaali boobu bàyyi mu ne maa ngi géej ngeen koo xam ne duma ci kaafara mukk mooy man kenn ko bëgg lu koo xam ne ku texee rek moom ku texaa di kooku mooy nekk ci safaan bi kooku mooy bañ kon nag nga gis ne bëgg gi ñu koy bëgg rek texe dañ ci biir fayda dañ ci amee ak texe waaye tamit bëgg gi ñu ko bëgg dana la dimbale ci sa digganteeg sa borom ba nga xam ne kiiraay bi dox sa digganteeg sa borom loolu dañ ci mucc ndaa wax ne ne wa atwi liman qad habbani kulla mahmahin ila
ila hadarati ulya walaw kuntu ramida bañ ko musiba la man naaru li tariqin ak mujaadil waaye nag man nag safara laa ci képp koo xam ne da ngay àgg ba tey important bi nga xam ne faydu bi boo ci jàppee loolu da lay jeexital dana jeexital ci yow nga am mbëggeel ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fokk nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu laa budda fokk nga am mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man ku ma bëgg rek da nga texe àddina da nga texe àllaaxira te borom faydu bi moom ba mu ñuy oowul ñi ci dara waaye ci kan lañu oo ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañu oo lu ñu wax alima ala al-bahri al-muhit wa tatruka sawaaqi la tubdi zamaan liman shakka fa ahni habiballahi taala muhammadan wal xaasim al-haadi liman qad tanassaka aminu ilahi al-arshi markazi sirrihi bihi haama qalbu al-abdi حتى تهتك وملكته ذاتي وروحي ونفسها وأهلي وأولادي وبي تمسكا kooku loolu lañ wax daf nañu kaay mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci moom daf nañu kaay aliment kaay la foo ñu jëmee yow Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu fan nga ñu jëmee bu ñu ñëwee fan nga ñu jëmee bi ne aliment alal bahri al-muhit ñëw leen ci géej ak mbambulaan bi te mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom foofu la ñu woo ci yonent bi rek la ñu woo ndax boo ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa jikko dana baax boo ñëwee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa jëflante ak nit ñi dana baax boo ñëwee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa lislaam dana mat dana baax kon moo tax bi ne alima alal bahri al-muhit yonent bi la tuddee foofu bahrul muhit ndax yonent bi mooy géej ak mbambulaan képp ko am rek may moo la ko wa tatruka sawaaqi la tubdi zaman liman shakka bàyyi leen xondu yi ndax nit ki boo maree xondu mënu laa man waaye da ngay ñëw ci géej bu mag waaye nag géej boobu nga ñëw oo kan la ñu ne faani habiballahi taha muhammadan abal xaasim alhaadi liman xad tanassaka ku ma ko ki ma ci namm kat mooy soppi yàlla bi yàlla nag am na kalimullahi am na xalilullahi waaye man ki ma leen di oo moom kooku mooy soppeeku yàlla mooy soppeeku yàlla bi mooy Taaha moom la yàlla tuddee Taaha moom la yàlla tuddee Muhammad moom mooy abal xaasim moom mooy haadi kooku laa leen ko kooku mooy ki yàlla óolu ci arasham nga kooku mooy ki yàlla denc mbootam kooku nag ma leen di oo du ne dama leen ci oo waaye da ngeen ma cee fekk bii haamal qalb waaw haamal qalbul abdi hatta tahattaka waaw mu ne du ne dama leen ci oo te xam nga ni léeg-léeg mu oo la ci dara te nekkul ci waaye li ma leen di oo da ngeen ma cee fekk mooy ki ma leen di oo mooy ki nga xam ne ci moom sama xol bi ci la gërëm ba xotte ko bëgg ba xotte waaw may jooy ngir moom ma koy bëgg ngir moom ma koy yëg ngir moom may jooy guddi ngir moom may jooy ci mbooloo ngir moom may jooy man kenn di wéet ngir moom ci kooku laa leen di bàyyi ndax jooy na ku nekk ngir mbëggeel yonent bi kooku nag ku ma la tuhu man moomale naa ko gannaaw yéen maa ngi wax kaay leen wax leen li ma ko moomale ku ma la tuhu zaati moomale naa ko sama jëmm ba ruux yi sama ruux gi jox naa ko wa nafsaa ak bakkan ba nekk ci jëmm ji wa ahli ak sama ñoñ wa awlaadi ak sama ñoñ waaye bu man bii tamassaka képp koo xam ne ci man nga jàpp li ma ko yóbbu man jox naa la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nga gis ne importance yi fayda bi boo ñëwee da nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo ne fa man moo ñu wax ne fa man yataallaq bil amini mahabbatan yanal kulla ma yahwa chammi ay kon nga gis ne da nga am mbëggeeli yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbëggeeli yonent bi boo ko amee da nga am ak topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi lim digle ci ku topp sunna wax nañu ne na ngeen topp sama sunna ak sunna yi xulafaa wal arbaa kon nga gis ne 25 minutes jàppal nañ ma ko mu ko wax ndax ndigal rek laay def kon da nga am topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit ahamiyatul fayda ba léegi dana làmboo mboolem jumtukaayi tariqa bi dana àgg ci yow mboolem karaama yi nga xam ne borom fayda bi wax ndax boo duggee ci fayda bi la budda foog da nga jàpp ci tariqa bi tariqa Seydi Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu te moom wax na ne moom Cheikh Tidiane ne aqtaabu hadihi l umma laa yadrikuuna maratiba ashaabi mu ne
mi ne xutbu yi nekk ci umma bi duñ jot mukk laa yudrakuna maratiba ashaabi duñ jot mukk dayo bi nga xam ne sama taalibe yi am nañ te loolu nag yaa ngi koy dëggalee ci boo bokkee te taifatun min sahbi law ijtamaa aqtaabu ummati nabi mutaaba maa wadunu ba mu jeex naan fa kayfa bil imaamil faq kon nga gis ne loolu dañ ci bokk ba pare tamit da ngay am sens ndax fi xutbu yi dalee yow foofu ngay xutbu yi am yow foofu ngay tàmbali ndax loolu ci fayda moo la koy def ndax moom borom fay bi mu ne bidaayatul aqtaabi dégg nga sax nihaayatul aqtaabi bidaayatul ashaabi fi xutbu yi am ni Abdul Xaadir Jaylaani muy demet demet fi ñu am rek man foofu la sama taalibe yi dalee ndax nihaayatul aqtaabi bidaayatul ashaabi fi xutbu yi am xutbu yu mag yi ñu daan dégg ñoom Bastaami ñoom Junayd yi ñooñu fi ñu am man foofu la sama taalibe yi dalee loolu nag importance yi faydu bu am solo ba tey tamit bokk na ci ahamiyatoom ak njëriñam mooy da ngay dañ ci bokkaale yàlla da ngay dañ ci bokkaale yàlla boo duggee ci faydu bi da ngay dañ ci bokkaale yàlla yàlla wax na ne bépp bàkkaar dana ko baale ba mu des bokkaale waaye boo nekkee ci faydu bi da ngay dañ ci bokkaale ndax borom faydu bi moo wax ne wa ashkuru rabban alhama al abda rushdahu lu tax fa azharu atbaa'i bari'un min ash-shirk bàyyi bi ne maa ngi sant sama borom mi yankawal jaam bi jubam yàlla moo yankawal jaam bi jub waaye nag ba ñu gën a tuuti sama topp dañ nañu ci lan ci bokkaale yàlla te dañ ci shirk billaahi ci bokkaale yàlla loolu importance bu am solo loolu rek tax na nit ki xam li faydu jeexit li muy def ci moom nag mooy dana fexe ba nga xam ne da nga am jikko ju rafet da nga nekk koo xam ne ku nit ñi di bëgg la da nga nekk koo xam ne ku sell ngay doon damay tënk mbir mi ndax waxtu bi moo tax waaye ay jeexitalam muy jeexital faydu bi nga xam ne dafay jeexital ci taalibe bi jeexit bi muy def ci moom mooy dana la may bëri na bëri boo xam ne mënuñ koo takk waaye dana la ci may ci njëkk mooy sellal sa xol laabal ko nga mucc ci mbooleem feebari xol yëpp dañ ci mucc loolu rek jeexit boobu fayda bi di def loolu jar na dugg ci fayda ndax feebari xol boo ci muccee rek yow da ngay mucc yàlla wax na ci alquran ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaha bi qalbin salim pencam yàlla dara du ko jëriñ alal du ko jëriñ dara ay doom yu góor duñ ko jëriñ dara du ko jëriñ dara waaye lan moo fay jëriñ loolu koo xam ne dikkal naa yàlla ak xol boo xam ne xol bu laab ba pare tamit da ngay laabal wa siyaabaka fa tahir sa yére ak li yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa yére yi na nga ko laabal loolu ànd ak bu njëkk ak Quraysh ni ñu daan def jël ay yére ñëw ko ñëw yu gudd ba seen di mbicciri di feeñ yonent bi dagg tànk tubayam ba ci dojooram loolu mën naa nekk loolu la waaye bàyyi bi ne siyaaba ko gën naa yaatu mooy laabal sa mbubu yi nekk ci yow mooy sa mbubu rëy sa mbubu yéem sa bopp sa mbubu bi nekk sa bakkan bi sa mbubu bu nekk sa xol bi waaye tamit laabal sa mboolem dikko yu ñaañ yi rawatina bi ci gën a bon mooy kañaan ndax yonent bi wax na ne inna fil jasadi mudghatan idaa salahat salaha al jasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada al jasadu kulluhu alaa wa hiya al qalb am na lumb bu nekk ci doomu aadama bu yewee ne jëmm jëm yéwén waaye bu yàqu jëmm jëm yàqu loolu mooy lan loolu mooy xol te faydu dafay ñëw pour defar xol bu defaree sa xol bi ba mu rafet baaxal ko ba nga xam ne sa xol bi yow doo ci ittoo dara lu dul yàlla ndax boobaa xol bi lañ soxla ndax boo ci duggee rek da nga bokk ci bàyyi li wax ne wa sayru fi manhajina tijaani madaaruhu bil qalbi lil abdaani
su boobaa sa xol bi nag buy dox ci yàlla di yëg yàlla di ittoo yàlla di xaatir yàlla di def daay man muraqaba ci diggante boromam su boobaa xol boobu dana dem ba nekk mujj nekk xol boo xam ne xol bu set dégg nga bokk na ci njëriñam ba tey moom fayda bi mooy tazkiyatu nafsi mooy sellal sa bakkan jëlee bakkan bi ci nafsu amaaratu bi suuf yóbbu ko ci nafsul kaamil bu ko jëlee foofu ne amaaratu bi suuf jëlee ko yóbbu ko ci lawaama jugee fa yóbbu ko ci mulhama jugee bakkan bi mu ko yóbbu ko ci tumaani ci mutmaina jëlee ko yóbbu ko ci raadiya jël bakkan yóbbu ko li ngeen di def nii dafay yàq jotaay bi mënoon ngeen a bàyyi bi pare dafay yàq conférence dafay yàq kii nit ki buy wax ngeen yëngu bu baax xam lu ñuy wax dégg nga kon yóbbu bakkan bi mu am mutmaina am raadiya am mardiya nga yóbbu bakkan bi ko ci kaamila nga bakkan bi nag dem ba bakkan boo xam ne dafay nekk bakkan boo xam ne bakkan bu mag nga xool yow li la fayda def jëlee na sa bakkan ci nafsul amaaratu bi suuf yóbbu ko ba ci nafsul kaamil Cheikh Ibrahima Niass wax na ci bànn wolofam mu ne nga jël bakkan bi nga xam ne mooy amaaratu bi suuf jëlee ko ci nafsul amaaratu bi suuf yóbbu ko ba ci nafsul kaamila bi la moo gën a foor tubaab bi nga xam ne defar na faaru bii naaw ci kaw te loolu sa bakkan bi sell ba nga xam ne doo bëgg leneen lu dul yàlla te loolu boo jàppee ci moom rek loolu da nga koy am ndax sa bakkan bi boobaa dafay nekk bakkan boo xam ne bakkan bu sell